M28 News. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Serigne Makhtar ñi ngi am mbégte bu baax ci jataay bi di nuyu di ziar képp koo xam ne yaa ngi koy teewlu di rafetlu bu baax itam liggéey bi nga xam ne liggéey bu am solo la te ngeen dëkk ci di ko def te di ko jaarale ci seen site bi nga xam ne site la boo xam ne kenn werantewul ne mi ngi liggéeyal xam-xam bu baax mi ngi liggéeyal lislaam jaare ko ci yoonu murit kon ñu ngi rafetlu bu baax seen taxawaay di am mbégte bu baax itam ci dellu si ci li nga xam ne moo waral jotaay bi muy lu jëm ci ziar bi nga xam ne ambassadeuru Arabie Saoudite defoon na ko Touba ci fan yii fekk na sax lu ko jiitu ambassadeuru Maroc ñëw na fi mu mel ne nag yitte ji nga xam ne moom ambassadeuru Arabie Saoudite bi def na ko ci ziar bi nga xam ne amal na ko Touba ci fan yi dafa am ay sabab yu ko waral mu mel ne sabab yooyu la ca ëpp solo te jiitu ca mooy tolluwaayu yoonu murit ci lislaam rawatina fii ci Afrique rawatina fii ci Sénégal ak taxawaay bi nga xam ne ku tedd ki Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Xalifa al am li tariqa al muridi yàlla na ko fi yàlla yàggal te defal ko wér am na ko ci lislaam ji am ko itam ci réew mi ci cër bi nga xam ne yàlla cërale na ko mu jiite yoon wi nga xam ne mooy yoonu murit loolu nag tax na moom wax na ne moom gan gi wax na ne bi mu ñëwee Sénégal ak léegi yàggul waaye fekk na lu jiitu mu ñëw Sénégal yàgg naa am mébét ak yéene yi ñëw ziyaare si Touba bi nga xamee ne nag yàlla dogal na ñu nommé ko ambassadeur fekk na sax booba ab gëstuum ci yoonu murit ay at la yàgg naa gëstu ci sëriñ bi yàgg naa gëstu ci mbindum sëriñ bi bari na loolu it li koy firndeel mooy bari na ay bayiti sëriñ Tuubaa yoo xam ne mokkal na ko te daf koy tari ci jataay yi nga xam ne seqoon nañ ko ak moom loolu di firndeel kàddum yooyu mu wax ne yàgg naa gëstu ci yoon wi yàgg naa yittewoo mbirum sëriñ Tuubaa bi yàlla defee nag ñu nommé ko ambassadeur fii ci Sénégal mu wax ne jéegoom bu njëkk ginnaaw bi nga xamee ne jël na tàmbali na liggéeyam mooy ñëw def ziar fii ci Touba amal ziar ci Touba daje ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa nemmi ko bu baax itam yoonu murit loolu yi nga xam ne jàngoon na ko ci sëriñ bi xamoon ko ci sëriñ bi yàlla defal ko tawfeex mu mën a ñëw Touba ba tekki bëtam wax na ne itam bi nga xamee ne yàlla jàppandal na ñëw ak ñëwam Touba gis na ne dëkk bu am solo ci lislaam la ndax nee na bi mu dugg see rek li mu njëkk a nemmiku mooy dëkkub jaamukaay yàlla la ndax nee na yandu na fi suba ba ngoon te gisul ci dëkk bi lenn loo xam ne lu lislaam cible wala loo xam ne lu lislaam di bañ la te nee na loolu jafe na nga dugg ci dëkk bu toll nii
ne Touba ak ni mu toll ci ab yaatuwaay ak li fiy dund ci mbooloo tënku gi ñu tënku ci lislaam ci bañ li yàllay bañ nee na loolu moom jafe na nga gis ko fenn. wax na ne itam nag barab bi jaamukaay yàlla yi ngi ni mu baree muy jàkk yi ak jumaa yi nee na it ku ci teg sa bët ci nit ñi ni ñu yittewoo jaamu yàlla da nga xam ne dëkk bi dëkkub lislaam la boo xam ne lislaam bokkliwu ko ak kenn. nee na itam bi mu ñëwee ba agsi ci jumaa ji xool jumaa ji gis na ne yàlla def na njëkk naa liggéey ci ay réew ci Afrique réew yu mag ndax bi muy ñëw fii mi ngi mujj liggéey ci Nigéria di réew moo xam ne mu bari ay jullit la di réew moo xam ne itam ci réew yi gën a rëy ci Afrique de l'Ouest ci la bokk waaye nee na daal jumaa ju mel nii toll nii taaroo nii nee na tegu ko bëtam ci Afrique nee na loolu it bokk na ci li ko marqué. nee na am na leneen itam loo xam ne bokk na ci li mu seetlu te mu marqué ko muy gis na ne barab bi jàngukaay yi bari na lool ci Touba ndax gis na ne bi mu ñëwee ci jumaa ji ziyaare jumaa ji ñu won ko fi nga xam ne foofu la ñuy tudde Daarul Maarif mooy fa ñuy jànge loolu xam na ne Touba kon ñoom wax dëgg yàlla li nga xam ne mooy njariñul jumaa dëgg moom lañ fiy fekk mooy jumaa nekkul rek loolu it wax na ko ci biir ay waxam ne jumaa nekkul rek ne julli rek tasaaroo moo ko tax a jóg waaye jumaa barabu xam-xam la. loolu gis na bokk na ci li ko marqué maanaam li nga xam ne noonu la ñuy boolee jumaa yi ak ay daara nga xam ne li ëpp ci jumaa yi daara du ko sori mu mel ne kon Touba moom yàlla defal na leen tawfeex yoo xam ne dañuy tabax nit ki ci xam-xam ngir maanaa nit ñi bu xam-xam nekkee ci ñoom loolu mooy tax ñu mën di dundal jumaa yi kon Touba moom mucc nañu ci ñi nga xam ne dañuy tabaxi jumaa fàtte xam-xam maanaa dañoo cëral xam-xam loolu wax na ne bokk na ci li ko marqué bokk na it ci li tax mu am yaakaar ci ëllëgi lislaam fii ci Touba bokk na it te ëllëgi lislaam fii ci Touba bu ko waxee mooy ëllëgi lislaam ci Sénégal loolu yàlla def na ko bi mu ko defee ba noppi bi mu jógee ci loolu itam yàlla def na mu dem ziyaare ji université ba nga xam ne moom la ku tedd Cheikh Mouhamadou Mountakha di taxawal bi mu ziyaare université bi itam li mu nemmi ko woon gis na ne ëllëgi xam-xam ci Afrique am na yaakaar ne xam-xamub diine am na yaakaar ne fii ci Touba dina ci taxawaay bu am solo ndax bi mu xoo université bi yàlla dogal na liggéey bi ma ngay avancé bu baax wax na ci làmmiñam sax moom ne lii mu jot a gis rek nga xam ne sotti na nee na doy na sëkk ab université la nga xam ne sottigul na rek mu gis ko wax na ne loolu kese doy na sëkk ab université ndax am na université yu bari ñuy coow ci àdduna bi xam leen te lii nga xam ne taxawagul na sotteegul na ci université bi maanaam nekkul foofu mu wax ne kon nag su fekkente ni bi mu gisee loolu la sotti ba noppi gis la nga xam ne naal nañ ko ci ay bâtiment muy dox doxin woo xam ne macha allah mu ngi dox doxin wu rafet loolu tax na moom daal wax na ne xelam gën naa dal ci lislaam xelam gën naa dal ci xam-xam mu wax nag ne li ko gën a marqué nag ci mbir mi mooy dafa gis ne Touba gii xam-xam biñ fiy tasaare ak lislaam jiñ fiy tasaare day xam-xam ak lislaam joo xam ne mi ngi tënku ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ak sunna ndax bi mu ñëwee ci jumaa ji yóbbu ko ci fi nga xam ne fi la mag ñi di daje di jàng alquran mu xool foofu laaj ñaata kaamil lañ fi wàccee par bis ñu wax ko xam na ne nee na kon kët fii moom alquran rek moom lañ fi dundal laaj na itam li war a nekk ci dëkk bi ci ay daaray alquran loolu itam ñi ci yëngu am na ay leeral yuñ ci joxe ba xam na ne daal dëkk bi wax dëgg yàlla dëkkub alquran la
xam na ne itam dëkkub sunna la ndax gis na ne mazhab Malik moom la ñuy doxal ci dëkk bi. mu waxal boppam ne li mu fi gis daal moom mooy alquran ak sunna. waxit ne ci kanamu Cheikh Mouhamadou Mountakha la ko waxe ne woote bii nga xam ne mooy wooteb Serigne Touba moom bokk na ci ñi gëm ne woote lay doon boo xam ne day wéy ba faw dara du ko tënk. nee na itam bokk na ci ñi gëm ne ginnaaw bi mu sikkandikoo ci li mu gisal boppam nee na yoonu murit yoon la woo xamante ni bi képp ku ci nekk yaa ngi jàpp ci alquran ju wér jàpp ci sunna su wér. te loolu gëm na ne moom képp ku ci jàpp li tax nit di dugg ci lislaam di jaamu yàlla muy àjjana nee na gisul lu mën a dox sa diggante ak moom lu dul suñu borom tabaraka wa taala. loolu wax na ko yoon la woo xam ne wu xel dal la. wax na itam ne bi mu nemmi ko daari kaamil ji gis li Sëriñ Tuubaa bind gis na ne sëriñ bi moom borom xam-xam la boo xam ne xam-xamam monde islamique bépp ñoo ci war a jariñu te itam gëm na ne loolu bis dina ñëw mu am ndax moom de mi ngi juddoo mag yaroo mag waaye wax na ne gëstu na ci mbindi sëriñ bi ba lu bari lu mu xam ci tasawuf ci mbindum Sëriñ Tuubaa la ko xamee. kon loolu bokk na ci li nga xamante ne bi moom la fi wax ginnaaw bi nga xamee ne nag sant na Cheikh Mouhamadou Mountakha ci ngan gi nga xam ne defal nañu ko ndax nun ñi man ak ku mel ne Serigne Souhaïbou ñun la Serigne bi boole woon ak moom ak Serigne Abdoul Ahad Ka muy meeru dëkk bi ak meneen mbooloo ñu gàttandu leen gungi leen. sant na bu baax nag ci ngan gu am solo gi nga xam ne waa Hizbut Tarqiyyah ci njiitul Serigne Youssou Diop ñi nga xam ne tàmbali nañ ànd liggéey bi ci njëlbeen gi ba ci mujj gi ci bernde yaak toppatoo ba ak gunge ba sant na ci Serigne bi bu baax a baax a baax. sant na ci teraanga yi sant na sëriñ bi ñaanal na sëriñ bi am na yéene itam nag ci di sottante xalaat ak sëriñ bi ak di ko bàyyi xel ci yu bari ndax gis na ne li am solo mooy Arabie Saoudite réew la moo xam ne nekkalu fi benn kuréel moom jullit ñépp la yamale ndax fa la al xaramayni sharifayni fa la nekk fa la kaaba ga nekk fa la barab yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nekk te loolu jullit ñëpp a ko bokk. mu wax nag ne fas na yéene incha allahu taala ci wàccuwaay bi sëriñ bi am ci lislaam wàccuwaay bi yoonu murit am ci lislaam lépp loo xam ne lu bàyyi ko Arabie Saoudite la te jëm si fii fas na yéene di ci diisoo ak sëriñ bi di ci sottanteeg moom xalaat ndax gis na ne loolu moom njariñu jullit ñëpp la. loolu moom wax na ko sëriñ bi itam bëgg na ci lool ci daje bi ak moom sant na ko gërëm na ko ñaanal na ko ci mission bi nga xam ne moo ko tax a jóg muy rattaxal gën a rafetal diggante Arabie Saoudite ak Sénégal waaye diggante Arabie Saoudite ak yoonu murit. loolu daal bokk na ci yi nga xam ne mënees na ko jukkee ci ziar bi nga xam ne ambassadeur bi amal na ko fi ci fan yi ñu génn. jërëjëf Serigne Abdou Khadim ci leeral yu am solo yooyu. léegi li ñuy laaj rek mooy ambassadeur bi ñëw na ba dem waxtaan ak Serigne bi. ci yu am solo yooyu nga xam ni tomb yu am solo yoo xam ne leeral ko ci diggante bi. waaye li ci kanam. ndax am na lenn loo xam ne lu ñuy séntu la ci visite boobu mu meññee ci. waaw jërëjëf laaj bu am solo la xam nga nag moom li ko tax a jóg mooy tukki bu njëkk la tukki nemmeeku rek la woon ngir ñëw ziyaare si sëriñ bi yégal ko ne ñëw na ci réew mi moo fi toogal léegi Arabie Saoudite fas yéene itam sottante xalaat ak sëriñ bi comme ni mu ko waxee lu jëm ci wàllu université bi itam def na visité na ko ci biir programme am comme ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw tuuti yéem na ko lool waaye nag ci wàllu ñoom ñu dugal ci seen loxo loolu ay waxtaan la yoo xam ne wax dëgg yàlla kenn tàmbaleegu ko ndax li tax itam sëriñ bi itam dafa taamu ci liggéey bi gannaaw moom ak bokki taalibe yi ñoo ko ànd ñu te àndin wi mu ngi doxin woo xamante ni bi macha allah rafet na lool xëy na jëmbul ak ci bu ñu demee ba ca kanam sëriñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne moo yor liggéey bi ak ñi mu ko àndal jëmbul xëy na ca wàllu programme ya bu ñu demee ba tënk ndax ni ñu ko xame itam mooy li ñu fas yéene mooy doxal seen programme boo xam ne programme bu dëppoo ak njàngalem sëriñ bi lay doon dëppoo ak njàngalem
mi nga xam ne moom lañ fi fekkoon tënku ci mazhab Malik aqida ashariya maanaam li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi dénkaane ak njabootam ñu tënku ci programme bi ñu fiy jàngale ci l'islam ak arab lépp ci foofu lay tënku. xëy na nag du ñàkk am taxawaay boo xam ne bu ñu ci àggee ci lu méngoog loolu du ñàkk lu ci Arabie Saoudite loo xam ne Arabie Saoudite bu ca bëggee jàpp ci biir cadre boobu xam naa loolu lu ñuy seet la waaye nag li ëppoon solo ci visite bi moom mooy ziyaaru wuddiya la nemmeeku sëriñ bi jokkoo ak moom donte nag diggante Arabie Saoudite ak Touba moom nag jekk diggante bu mas a rafet la ndax ñi ngi jàppalante ci fànn yu bari ñi ngi jàppalante ci aj Makka gi ñi ngi jàppalante ci lenn ci ay doomi dëkk bi yoo xam ne dañu fi jóge di dem Arabie Saoudite di jàng ci seen université yi ak itam lenn ci ay kilifa yoo xam ne dañ fiy bàyyi ko dem ñu di leen dalal foofu ci autorités yi di leen dalal ñuy waxtaan di sottante ay xalaat ak ci wàllu xam-xam ba tey jëflante gi moom mi ngi fi ndax li ëpp ci nadawaat almiye yi ñuy def foofu ci Arabie Saoudite dañ ci invité lenn ci ay borom xam-xam yu bàyyi ko Touba te seen taxawaay foofu it da cay fees lool waaye nag lu jëm ci université bi ak programme bi moom xam naa ne loolu ca kanam jombul Sëñ Ahmadou Badawi mi ko yor ak ñi mu ko seqal liggéey bi bu ñu àggee ci am loo xam ne gis nañu ne jàppalante war na caa mën a am ci diggante Arabie Saoudite wala ci diggante Touba ak beneen dëkk su boobaa it yaakaar naa ne incha allahu taala buñ ci àggee defe naa ne loola dana mën a am te tege rek ci noonu ñu ko tënke léegi rek njàngalem sëriñ bi ak ay ndénkaanam ak li nga xam ne daal moom la fi bàyyi jërëjëf. M28 News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi